bokki jullit yi ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tabaski wi rawatina fukki fan yu tedd yi nga xam ne suñu borom nee na moo ko gënal ci at mi waaye di ci leeral ne rek yow mu tarwiit ak yow mu arafata réew mu ne bis ba nga gisee sa weer ci ngay tàmbali wàññi kon Sénégal altine la weer wi feeñ benn fanu altine la benn fanu altine boobu nag boo ko doonee bu bis bi delsee mooy yow mu tarwiiti mooy bis bi ñuy waajal aj nit ñi ne woon Makka ak Madina ak yëpp dem Minan ngir waajal Arafa ñu di ko tuddee yow mu tarwiiti di bis bu baax a woor waaye nag dëgg Arafa nag mooy talaata ci nun waa Sénégal mooy juróom-ñeenteelu fan ci tabaski nga xam ne dañoo bëgg lool ku ciy ñaan ndax yàlla da ci nangul ñaan loolu nag Makka def ko altine taxut Sénégal jàpp ne mooy seen Arafa ndax Makka seen weer daa fi ñoon ca dimanche moo tax ñoom ñu def seen yow ma arafata altine kon bul buy wër la rek ba mu tolloog Makka def nañ ko bi mu tolloog nun nu def ko kon nun sun bis ci sun yow ma arafata li wér te wóor mooy talaata lay doon mardi bu ñëwee suba la tabaski ndax àllarba lay tabaski kon sun yow ma arafata nun waa Sénégal nañ xam ne talaata lay doon kooku mën a woor nga woor ko te bari loo ci jaamu yàlla lool ak loo ci tudd yàlla ci bari ay tag allahu akbar ak laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne maag yonent yi waxuñ ci bis bi lu gën lii bëgg na lool ko ci bari looy wax loolu loo ci jàngal ku ci jàngal xuraan julli ci yonent bi waaye di wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihil khayru wa ala kulli shay'in qadir bis boo xam ne suñu borom loo ci def ci lu baax da koy yokk fay la lu baree bari benn boo def mu fay la junni mbaa du ko ëpp te boo jéggaloo mu jéggal la boo ñaanee mu may la yow ma arafata boo ko wooree suñu borom da lay jéggal bàkkaar yi nga defoon ci at mi nga weesu ak at mi nga jëm kon ñu ngi koy fàttali bokk yëpp